maman maa ngi lay nuyu. naa ngi lay fay soxna si. tur bi naka la. Ndam Mbaaw Ñang. nan nga ci Pa Diop mi nga xam ne moom moo fi daal di jóge. Pa Diop sama rakk la sama lépp la mu daan ànd ak sama doomi mag ànd bu rafet chaque jour mu daan ñëw sama kër def sama borom kër papa def ko mag def ko ndijaay def ko xarit. gannaaw ba ñu leen jaalee seen doom jooju di bokk ak yéen tiis bi yéen kàddu yu sedd rek ngeen mën a joxe ci moom. xanaa kàddu yi gën rek kàddu yu jullit ndax lu baax rek lan xam ci moom xam ko ci yaayam xam ko ci papaam moom mi fi jóge xale bu tuuti la nangoo liggéey kenn xamalu ko dara lu mu am moo ko amal boppam muy xale bu baax na mu bëgg sama borom kër daan ñëw si man dafaa ñëw barka démba sa ñetteel bi jour ba ma dégg soog bi biñ ko indee yëpp sama wetu kër lañ ko tëral defal ko saabi yëpp ba niñ koy yóbboo ndeysaan keroog kenn bëggul dara ci ndox mi ban indi ko ci morgo bi ñu ne génn naan ko gis naa ko maa dem ba tiim ko mu métti ci man lool métti lool ndax sama doomu mag noonu la génne àdduna ku naan Pam Modou moom it yàlla na ko yàlla yërëm taxare ko àjjana ak Papa Diop ñu rëcc ci lépp luñ fi doon def ci barki yonente bi ndax lu baax rek lañ doon def keroog am nañu ko gis mu julli ji àjjuma ba ñëw toogaat ak ay moroomam naan attaaya gontu suñu kër la ñuy jële biteel yi biñ ko jëlee mu sol ko tëmbal gaalam dem ña fa toogoon ñu doon naanandoo attaaya ñu oowaat leen ci même jour bi ne leen kin doon waxal génn na àdduna noonu lañ ko yëgee kenn bëggul dara wax dëgg yàlla jour boobu doon jouru ñëpp wax dëgg yàlla li ma gën a marqué ci moom wax ju baax ji muy wax ak julli ak waxtu julli surtout loolu tax ma gën koo tëye julli du ko manqué fu mu ko fekk dina ne alma satal ma yesa samam jàpp julli lu muy wax soog koo wax di def lu baax di ko wax nekk ak ñëpp am ak ñëpp jàmm nag am ak ñëpp jàmm. bi nga xamante ni tamb na ci biir ndox mi ba génn àdduna ñu ñëw teral ko ba yow nga dem tiim ko bi nga ko tiimee lan nga yëg. sama àdduna ndax dama xamal ni sama doomi mag laa tiim ndax noonu la demee moom it noonu la génne àdduna waaye man tiimuma ko mais moom mi laa tiim mais damay imaginer mel ni moom laay gis ndax yëpp benn la kii sa bàyyi na jabar kële bàyyiwul jabar bàyyiwul doom doon xale bu tuuti nangoo liggéey jaamu yàlla loolu rek lañ xam ci moom Pam Modou Fall Biram waa jërëjëf waay waaw yéen it maa ngi leen koy jaal bu baax a baax ak seen dérangement seen déplacement di leen ñaanal jàmm seen liggéey bi yal na ko yàlla barkeel sikki ka ni diggu bi suuna ngeen am ci lu kawe seen jot jërë ngeen jëf kontaan nan